ko lépp menn maam moo leen meññ mu ñuy wax maam Maharam Mbàkke maam Maharam ñetti doom yu góor la am kenn ki tudd Amadou kenn ki tudd Ibrahima kenn ki tudd Thierno ñu leen di dàkkantal ci Farimata. Amadou moo jur Mati Mbàkke mu jur maam Ousmane mu jur Seydi Hadji Malick. Ibrahima moo jur Balla Aïssa mu jur Maam Mor Anta Sali mu jur Serigne Touba. ka ñuy wax Thierno nag ñaari doom yu jigéen la ko yàlla dénk muy ku ñuy wax Astuwaalo ak Xëri Mbàkke. Astuwaalo moo jur Maam Jaara Buso mu jur Serigne Touba. Xëri Mbàkke moo jur Ngañ Ñang mu jur Sefeetu Ñang mu jur Alxaaji Abdul Aziz Dabax. kon xam nga foofu dara xaju fi li may faral di wax nii kon nag ci ngay xamee ni ñi togg ceeb bi yàquñu ko ñi ko tegaat ci gaz bi ñoo ko yàq te bi ci gën a yéeme mooy Serigne Fallilou Mbacke yal na ko yàlla dolli leer dafa daan wax ni bu kon tuuti ma sant si bu ko masaan a wax du ñu xam lu mu ci jublu ndekete maam Ousmane mu jur Seydi Hadji Malick tabaarakallaahu ñaari soxna la yore woon soxna Faa Wade Wele yaayu Seydi Hadji Malick ak soxna suñuy wax soxna Mati Ñang bi mu génnee àdduna moom maam Ousmane ñaar ñooñu ñoo ko tenj bi ñu summee ka ñuy wax soxna Mati Ñang góor gu ñuy wax Amadou Bousso Serigne Bousso be bokk ak maam Jaara Bousso ndey ak baay moo ko jël am ca doom bu jigéen bu ñuy wax Awa Bousso muy doomi ndijaay yu lenge Serigne Touba jël ko am ca Serigne Fallilou Mbacke ndekete yoo maami Serigne Fallou Mbacke tenj na bàyyu Alaaji Malick fii lan moo fi xajati beneen bi ci des mooy fraternité bi nekk diggante Baye Fall yi ak Tidiane yi waxuma sax problème mu du léegi woor ak kii yooyu waaye mbokk gi tey jii Cheikh Ibra Fall way juram wu góor mi ngi tudd Amadou Fall Sayer Ndiaye kenn denc ko Touba kenn denc ko Daaru Musti ma nga ñu denc ca Njare Wàqi dëkk góor gi mëgay Njare Seydi Hadji Malick fa la ñu denc tabaarakallaahu góor ga Amadou Fall Sayer Ndiaye Amadou Fall Sayer Ndiaye moomu ak Ndaak Fall bu jur Amady Ndaak Seck bu cene ba ñoo bokk ndey ak baay lii ku ko dundal te namm lu rafet te namm njekk lépp dina jekk lépp dina rafet te Ibrahima tabaarakallaahu mag ñi liggéey nañ ci lu ne Alaaji Abdou liggéey na ci jooy na ci ngir bennoo gi Cheikh Sidi Makhtar liggéey ci liggéey bu rëy dafa toog rek daal di def orientation déclaration bëggatuma dégg apartheid boo di compter ci biiru tarixa lépp benn la wax ci wax yu rafet ba ko Maodo si bu Alaaji Abdou déggee dem ba muy dem Taïf mu jaar fa ndokkeel ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin dem fa ndokkeel ko mu yebale te sëñ Bassirou Abdoul Khadir Tiwaawan Serigne Abdoul Aziz Al Amin nettali nañu yow Ibrahima keroog yaa ngi toog boo ko fàttewul bi ñuy ubbi jumaay jëlee ca kel te ay meeru nji nga def ca liggéey bu rëy woo Serigne Abdou pour mu ubbi ko Serigne Abdou dafa nettali lu yéeme nee na Cheikh Sidil Makhtar daf ma woo téléphone di wax waaye ci biir wax ji ma jànge ci wax ji ni kii daal dafa mel ni daf maa soxla te wóoru ko su ma woo dinaa ko wuy ji wala déet bi ma ko jëlee nee na bi ma ko jëlee rek xam li mu jëm rek ci laa ko ni sëriñ bi nun sunu tarixa yi kuy sa mag mooy sa kilifa te yaa ma mag waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ma kon nag si Malick seet si ma Touba dama laa soxla nee na ma jóg dem ba ma demee mu jël fukki xar yu mag a mag a mag ak ñett ni ma maa la ko dimbalee ci tabaski gi ndax xam naa sab yenn na mu toll xoolal yooyu jëf yu rafet yooyu jëf yu rafet te damay faral di wax ni taalibe yi nañu bàyyi bu sëriñ si waxanteetee wax ju rafet ñu naan noonu la sëriñ bi mën a waxee foo dégg ku ñu déglu sëriñ bi bu sëriñ bi daaneelee kàddoom nga naan noonu la sëriñ bi mën a waxee naafiq nga seytaane nga te damay faral di wax ni yu sew yi ñu sew ñi rek a ko dese yal nañu yàlla musal ci seytaane amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin mu doonoon oustaz Massila Kane gis ngeen wax dëgg yàlla tey nag ñu ñëw si beneen facette ndax